asalaamaaleykum mbokk yi ñuy bàyyi xel fii ci Makane Production ñoo ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné activer cloche de notification bi bokk na ci li ñuy dooleel. dañuy ànd ak Oustaz Alioune Sall indi sunu blague jëme ko ci bayit wi di wakun mu'idan lana min sharri di hasadin ma sharri famin wa shada'an yàlla ci xasida gi di yàllaahu bil mustafa seen biir yàllaahu xasida ak seen biir bismillah ñu teewlu ko te ñëw kon. am na lu mu laaj ci sindiidi na loolu dum sëñ Mbàkke lu mu wax ci sindiidi wakun mu'idan lana min sharri si hasadin ma sharri famin wa zarril ayni yàlla tubaarkàlla sindiidi mooy xasida gu nga xam ne ku xëy di ko jàng yaa ngi ñaanal sa bopp ñaanal xeet bi ñaanal sa yaay ku xëy di ko jàng yaa ngi ñaanal xeet bi ñaanal sa bopp ñaanal sa yaay waaw te yàlla loolu am na solo ak am solo lay loolu matale na am na solo lool ndax ci biir ba mu ñaanal ba ngay ñaanal sa yaay yaa nga naan laa taxtabir xaa waaw bi maa lay set bi xaajulati sama yaay ji laa taxtabir xaa bi maa lay set bi xaajulati bu ko teg loolu attunut benn wala tu xayib rajaaha fii ka yaakaar ji ma xam ne yaakaar na ko ci yow bu yaakaaram tas mukk est-ce que te mooy affaire am baax ay doomam seen affaire baax seeni sët baax ku ci wér ko baax te wala tu xayib rajaaha fii ka yàlla est-ce que kon ki xëy ñu ko jàng est-ce que mi ngi ñaanal waajur wallaay ndeysaan bi nga ne yàllaaw bil mustafa sindiidi yàllaaw wallaay ba nga agsi ci wa najjini wa jamiil muslimina maan wallaay ñaanal du jul yëpp ñaan nga julli ñëpp wallaay ndeysaan léegi bi ne wookun mu isan la naan wallaay mu ne dafa am ñett yu ma bëgg a làqu ci sa ginnaaw pour mucc ci min sharri si hasadin waaw ñett li may jiital mooy ku añaan ko añaan mbàkke ku añaan baaxul baaxul buuwul ku añaan ku añaan sas alin añaan mooy ki séen lu baax jëm ci ku baax ngay defi pexe ba du àgg dëgg la lu tax diw am nangam lu tax mu mel nangam moom la Serigne Cheikh ne woon waaw ndax mën nga ni firi arayta ara ayta almaawul góor ga ne ko arayta xanaa gisuloo alla siig nga xam ne yu kasi bi day weddi bi diine ci biir penc mu ne ko taxawul foofu ñu man ma firil la ko mu ne ko dama la ko firi firim wolof arayta xanaa gisuloo alla siig nga xam ne yu kasi bi day weddi bi diine ci teraangay jaamu yu mu jëme ci jaamur waaw teraanga yoo saa borom jël jëmee ko ci jaamam waaw yow sa yoon nekku ci nga di koy iñaane xam nga woo nit ne ko man de Sall Mbaye mii di wax ci rajo bi dama ko bëgg wutaloo kër wala dama ko bëgg wutal nangam Sall Mbaye man waaw lay ndeysaan allahu akbar ne may na nga da yàq sa xaalis la yàq sa xaalis kii de nangam xëy na ma teraanga ndeysaan wallaay wallaay xëy na xëy na ma teraanga wallaay loolu waaw lay masaw baax waaw loolu kon bi mu musuloo ci si xasadin lu mu ca teg ma sharri famin xam mooy gémmiñ dafa am ñoo xam ne lu ñu wax day yàqu wallaay moo tax gis nga fi ne bu ñu amoon ak école jàngal ci jigéen ñi seen toile yi di wàññeeku wàññeeku wax nga dëgg ndax am na koo xam ne comme laalal nga yàqu billaahi comme laalal ah bon maa la ko wax bu la envoyé ay gemmes nii ak i kër réega la boo rombee ci mbedd mi bu lay alal nga yàqu ndax gimiñam daa am tooke benn daa am virus allahu akbar allahu akbar ma sharri famin kon daa mel oustaz gimiñ dañ ko war a moytu charu fam dañ koy moytandiku gimiñ daa amu ay te nag boo exposé sa bopp nag borom gémmiñ wax ñëppay wax kay naan oh sëy yu bëri ni dangay ko xam ne day dem sëy jóge ci jàkka ja mu estati boppam ni ko tay ci internet mi ñëpp gis ma sharri famin moo tax mu tekki wa sharril ayni charri la ay mooy bët bët dafa am ñoo xam ne seen bët waaw lu ñu waaw ca loola rek mu tàkk dëgg la est-ce que ah nañ jël kon kii jàng sin diidi mi ngi musul moom tam ca yooye musul boppam dëgg la ak musul xeet bi masha Allah wa shukran masha Allah mag ñi day kenn mën leen a fay wàcc nañ gis nga sindiir yi mu gën a neex oustaz gis nga Suina Isa alayhi salaam muy plaideel way juróom mu jigéen ma te bañ ko tuumaalee ndeysaan suñu borom di ko wax ci alxuraan ni bu yowoon xam dinaa la wax ndax yaa wax maag yaag sa yaay waaw ñoo yàlla ñooy yàlla yi tontu bu neex boobu Sidna Isa waxoon ndeysaan mu ne ko subhanaka subhaana gàcce nga la maa xultu lahum illaa ma amatani te ma wax dong laa leen wax ani abudu li fee moo fay nekk nag baat bu musuma ko dégg wallaay
yaay yàlla sa yaay yàlla la. mu ne ko baat bu musuma ko dégg. mu ko dégg de. maa dumtu xayya. maa doon xayya waaye nag fa la maa taw faytani. bon bu liggéey nag. ndeysaan. la nga sama ginnaaw rek yaa ko xam. Serigne Cheikh léeg-léeg mu toll ci dañ ne keroog la dugg aljaan dugg sawar xew. waaw keroog woowu lay. waaw nee na ndaw lay wurëy. ndeysaan wallaay rek la problème de. ah. tey kii lu am solo la. xam nga moom la sëñ bi wax ni fay en sa ko yaa ahad. waaw li xam la de. la misil ko bi ka. wallaay ndeysaan wa innahu wa in azawka yaa ahad. wa shukran. seen jaan wàcc na. macha allah xaw na maa daaj si njiit bi mais xam naa ko bàyyi ba beneen. waaw d'accord. wallaay waaw ndax nu noppalu. aywa. wax dëgg yàlla. ndax. ngir dooleel ñu email vidéo bi di ñaan itamit nga abonné activer cloche de notification bi bokk na ci li nga xam ne moo ñuy dooleel ba sunu vidéo mën a àgg fépp. chaîne bi nag ay vidéo yu am solo rek la ñuy def dañuy ñëw ci wàllum njariñ yi nga xamante ne dana yitteel jamono bu baax a baax a baax te itamit bépp secret boo xam ne jot nañ ci am yaakaar ne buñ ko fi partagé nit ñi danañ ci jariñu ñu dikk ànd ci ak yéen kon ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné fii ci Makane Production moom tey seen njariñ rek mooy sunu njariñ.